bokki jullit yi gannaaw bu nu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi baal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla nanu yàlla boole jéggal di fàttalante ak sunu moroomi jaam yi ab tomb boo xam ne moo jiitu ci li tax yàlla indi na fi moo ca jiitu te mooy mujj ëllëg sunu borom moom mooy ki nga xam ne lahu mulku samawati wal ard mooy ki nga xam ne loo séen mu ne fi barab rek moo ko fa def nun ñii kenn ku ne si nun léeg-léeg mu wéet ak boppam foo xam ne dana xam ne yàlla rek mooy yàlla yàlla moom mbokk yi bi ñu bind asamaan ak suuf dañu bind amul kenn ku nekkoon ca peggam mun naa ko jottali ma lay di ko dimbandikoo ngir mën a liggéey la muy liggéey moo ne bi ñëpp ne gàññ ci kaw suuf si itam tab kaar yépp ne gàññ du tax mu wéttali ko mbooloo mu bari moomu ci lu muy bëgg a def mu ne kaay leen dimbale ma ci ma nga fam ne woon rek di def lam doon def di ko gën a man yàlla na ko yàlla déggloo nag moom mënu bind mel ne dañu koo laajoon lu tax nga bind leen loo leen di doye mu ne doyewuma leen dara lu dul ngeen jaamuma fii ci kaw suuf si nun ñi di nit ñi ak ñeneen wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin jaamu ko dong moo tax ñu indi nu fi soxlawut ku koy jox faalewut ku koy xañ ndax kiy joxe daa fekk mu am moo koy jox ki yërut dara bëggoon koo joxe lam ñàkk moo ko xañ nañu koy jaamoo nag moo ne nii la ak nii yónni na ay ndaw yu bare sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ci mujj ña ko jiitu kenn ku nekk daa am lu mu doon joxañ nit ñi di leen ca xiir moom nag bi mu ñëwee la lépp àgg mat sëkk dara desut amul fenn fu waay dem war faa fortaato ji nenn nu muy jaamoo yàlla tam génn ni ko yonte bi jàngale woon keroo arafa la waxoon ne al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina jaam googu nag day am lu koy jiitu muy gëm yàlla gu dëgër doon ca ëkk lu ngelaw bari fa mu nekkoon lay nekk te bañ caa doon pax bañ caa doon aw xob moom lu jóg mën na ko yóbbaale léeg-léeg it ab yóbbaale dugal ko foo xam ne du fa mën a génne bopp yàlla nu ca la mu so gëm yàlla gu wér day am lu koy firndeel ci ay cër mooy cër yi mënu jox nii mënu defare ci coobareem ak kattanam lu mu nuy sant rek mën nañ bu dee julli gi mbokk mi doon fàttalente léegi am nañu yàlla sàkk ñoo xam ne bu ñuy dox dañuy sëgg mënuñu jóg taxaw temm ni nun am na ñoo xam ne sax amuñu ay tànk far yuy taxaw am na ci ñoo xam ne am nañuy tànk ni nun waaye ndigg lu ñuy sëgg ka siggi amuñu ko taxaw ak tëdd dong lañ man ñun nag mën na noo taxaw mën a rukkoo mën a siggiwaat mën a sujjóot mën a toogaat mën a sujjóotaat mën a jógaat ak yu gën a jafe yooyu sax far yoo xam ne ñu ngi ko togg suñu bopp dana gis ñu lem seen tànk ba gàlle ko seen dox nga gis ku wëlbati ab loxoom ba mel neneen boo ko gisee da ngay defee da ngaa jommi te fekk lu ñuy tàggatu dong la kon boog lim santaane méttiwut lim ñuy faye ëllëg ci loolu ñu koy defal ñu koy def ci ndigalam defaluñ ko suñ bopp lañ koy defal waaye neen nañ ko def ndigal la bu ëllëgee ca lañ ñuy fay ku dem ci alxuraan da nga ca fekk muy wax ne lii ngeen di def lu ngeen ca mën a am ëllëg na ngeen xam ne ab añam la
benn muy lam santaane woon wala lam santaane wut waaye nag lay gën mooy jëm fam santaane wa ma tujzawna illa ma kuntum ta'malun kenn ku nekk bu not jotee mu not bu ñuy not ci lam notoon ca lañ koy fay bu ñu demee ci alxuraan danañ ci fekk fu muy waxee ne ku def baax na ku defut boppam dara ump ko ci noonu bu ëllëgee li attay laaj lépp da koy ànd da cay ànd la attay laaj mooy ku fekke woon ci kanam kan mi ngi booleenu ak ñoo xam ne ñi benn bu waay yéene te def ko ñu bind ko benn bu waay juum def ko bu ko tuubee ñu far ko wa inna alaykum la xaafisina kiraman katibin ak mooy raqib ak atid maa yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid moom lay wax ne inni bima taamaluuna alim yebal ga muy yebal ñuy bind ak a far tekkiwul ak ñàkk xamam waaye day bëgg bu ëllëgee liñ xam ci àtte mu ami seede ci coobareem la rek mënoon na lu mu wax ñu kenn du ko weddi waaye noonu la ko soobee léegi-léegi it ñu gis ci alxuraan mu wax ne na ngeen xam ne lu fi nit yàgg ci kaw suuf si bis bu set day gën a jege bis ba muy wujji boromam te bu wujjee boromam mbooleem lu mu mas a def lépp yàlla na doonoon ndigalul suñu borom waaye dana ko fa fekk mu tegal ko fa du ko tegal ci loxoom ne ko demal waaye daf ko naan jugal jàng ñëpp dégg li nga dem def jugal jàng ñëpp dégg wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nuxriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa bi nafsika alyawma alayka hasiba tey doy nga sëkk sa comptable bopp maane nag Sëñ Abdou Lahad Mbacké nee na woon fu mu teewee moo ne dootu doon dara ki taxaw mbooloo mépp di ko dégg man yàllaa koy dégg yàllaa koy jéggal rek waaye lu mu wax mooma ndax foofu ak dof amu fa ñaan xëy na am na kayit fi wala faa déedéet wax ju leer waaye am na fu ñu wax ci alxuraan nag lu waaye def boppam kenn defalu fi kenn dara ab jaayante nag mën nay am ak ragalante gannaaw waaye bu ñu lay jay ak di ragalante gannaaw ku yeewu wuru caa bokk jay nag buñ ko mënee misaal tuuti suñ jamono mooy koo xam ne fu mu ne tëll rek ñu di ko tàccu moom yi am na léebu nit ku ñuul wu ci mas a am daa am yoo wu ma sa ñëw ne maamam tey fu ma jaar dañ may tàccu rek fekk maamam a ngi wéradi ba ne làcc genn wet ga dee na bu yàgg mënul ci dara ne nañ ko dimbale ba mu jóg toog bañ ko dimbalee ba mu jóg toog mu ne ko dañ lay laaj mu ne dañ ma doon tàccu rek fu ma romb dañ may tàccu jamono yi mu ne ko doom day daan ne ko wetam gii nga xam ne mënatu ci dara di tàccoo ko rek ku ne xam na ne aw yow bu nekkee ci diggante yaari yoo yu daje ci borom kattan weneen yoo koy nettali ji waaye doon moom li mën na ko maamam yi bari yoo xam ne la leen ko xañ mooy tàccu kon boog kuñ naan yow la na xoolaat boppam ba xam moom la am déet na jël yàlla wan leen ko ne leen du man mooma mën a sax ci wax amut maanaa yàlla li mu wax ci alxuraan ana allahu bariwut huwa allahu lay wax innahu huwa allah annahu huwa allah gannaaw moom ci boppam danaan moom te fekk boppam lay joxañ kuñ naan yow la bu mu la tax a dugg ci yenn yi man amila saalihan fa li nafsi wa man asaa fa alayha sëñ bu mag bi mu koy jàngale ci tombam yooyu daf ne xool leen man amila saalihan fa li nafsi daan ne laam googu nekk mask ak yat gi ne ci suuf laam gi ci li nafsi yi ci laam gi mooy waa ji maska gi mooy jëfam ne leen tey bu nawet jubee nit ki dem wuti aw lew wut aw jiwu ba mu sotti mu jënd ca daaba war ko fu mu jëm ci kaw jëfam ju baax la war wa man asaa fa alayha nag amul génn mask ak suuf lépp kaw la fare mooy koo xam ne lam yor kenn soxlawu ko da koy nëbb
fu mu jëm moom moo ko fa yóbbu fu mu tëdd moo ko fanaanal mooy jëkk yeewu ñëpp ndax lu ñuy nëbb lay doon kon moo ko yanu donte gisum yanu ko nii mi ngi ko yanu ci am xelam yanu ci yàlla musal jaamu yàlla boobu nag bokk yi mooy yóbbalum nit ki kon ëllëg lu muy am ca la koy amee yàlla moo ne nañ ko jaamoo nii bu mu ca sàkk yoon wu gën a gàtt bu mu ca sàkk aw teggi na def na tàmbalee def nañ ko digale kem kattanam ba mu koy man nañ ko sante waroom xam-xam yi misaal nañ ne xadis boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne nit ñi ma gis ci kanam tuuti boobu sax jullit yi bare guñ genn bare gi waaye ku yàlla wan nga gis ku yàlla wan danga gis lu nit ñi gisul nee na nii ma gis nit ñi tàmbalee def bu ñu demee ba ci kanam tuuti jaamu yàlla du fi jóge naam ndax noonu la soobee suñu borom inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafidun alquran mi tegtale nu ñuy jaamoo yàlla yàlla nee na du fi jóge mukk moo ko fi bàyyi moo koy aar kon mook jaamu yàlla ñoo fi bokk nekk ba nit ñi dem ñépp nee na dana gis kuréel boo xam ne bii dañuy jaamu yàlla ndax yàllaa ko santaane war na leen jaamu ko yàlla lañ daal yam ca benn kuréel bi nag dañuy jaamu yàlla waaye bu leen kenn gisatut ñu bàyyi dañuy ngistal benn kuréel bi danañ jaamu yàlla waaye dañ koy dóore nit ñi dong buñ mënta dóor kenn bàyyi nee na nag bu ëllëgee suñu borom day def adduna mii ñu nekkoon di fi jaamoo yàlla taxawal ko lu mel ne def ko ab saako ne génneel leen ma fii li ma ci moom ñu génneel ko lam ca moom lam ca moomut nag fu mu ko jëme da koy sànni ca mbalit ma lu ciy mujj taal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane ida kaana axiru zamani saarat ummati thalatha firaqin firqatan yacbuduna allaha xaalisan wa firqatan yacbuduna allaha riyaan wa firqatan yacbuduna allaha taala liyastakiluu bihi nnaasa fa yaqulu allahu azza wa jalla lilmuxlisina idhabuu bihim ila aljanna wa yaqulu lil axarina umduu bihim ila annaar kon yàlla na nu yàlla boole ci xaaj ba nga xam ne dañuy jaamu yàlla rek te yàlla tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jaamu yàlla gi la ca di ak jaamu yàlla dëgg diggante nit ki ak jaam bi yàllaa xam nattukaay ba waaye am na sart li nga xam ne daf koy def digganteem ak jaami yàlla yi nit ñi mën nañoo xam gannaaw bu yàlla xamee waaye la ca yàlla yi jàppe lu baax ëllëg mooy la ca àndoon ak ixlaas loo xam ne yàlla daala tax mu di ko def bañ a bokk ci ñi nga xam ne dañ daan wax ne hada lillahi wa hada li shurakaina suñ masaan bay ba mbay mi àgg dañuy fab ab xaaj teg nee ne lii yàlla yee ko moom yàlla yi nga xam ne ñooy taw bokk yàlla mooy taw moo xam ne nii bu ko sawar a dëgmalee bu dee bant la mënta daw su ko am wal dëgmalee bu dee tabaxu ban la mënta daw foofu nit dellu na fa gannaaw lool ndax alastu bi rabbikum qaalu bala nit ñi la doon waxal waaye am na ci nit ñi ñoo xam ne lahum xulubun laa yafqahuuna biha wa lahum a'yunun laa yubsiruuna biha wa lahum aadanun laa yasma'uuna biha ulaa'ika kal an'aam bal hum adall ulaa'ika humul gaafiluun am na ci nit ñoo xam ne lu wax bari duñ mës a taataan mukk jàpp nañ lañ jàpp waaye fas yàlla nag ndax xol bii gëm ak a téye seen xol yi dafa tëju na ba noppi yàlla ñu ca musal boo leen di wan duñ mës a gis da dañuy xool li waaye duñ gis dara soo leen di wax waaye dañuy déglu waaye duñ dégg dara lu dul lañ bëgg a dégg rek mel ni ay bàyyi ma ñooñu sax bàyyi ma yi leen tànne ndax bàyyi ma yi déglu loo wuñ leen wax loo wuñ leen laal loo wuñ leen lekk ak naan lañ leen def loo ña nga ca kon boog
ñu gën a fàttaliku li ñu fi indi woon te bàyyi na fi bokk yi kat wax ji lu mu bari bari tàcc yi lu mu bari bari jayaate bi lu mu bari bari la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon jële ko ci njàngaleem suñu boroom bu jeex day gën di wér nee na ku faatu ñett dana ko topp ñetti yëf waa këram ak njabootam danañ ca ànd alalam lañ koy waajale ak jëfam ñett lañ waaye suñ dencee ba noppi njaboot gépp dañ ak xar yi dañuy wàññi ko waat dellu ca kër ga alal dañ ko dugaloon bu dee otoom la oto ba day wàññi ko waat dellu lu mu fay desal jëfam jëf jooju nag ci la ko yàlla di àtte moo ko wax ci alxuraan bu ko ca àttee bu fekkee lu bare yàlla taxoon muy def mën na ca sukkandiku dooleel ko ba mu fees dell bu fekkee nag xool na ko xool amu ca dara da koy bàyyi ak ñoo ñee taxoon muy def ñooñu nag danañ tal lu nekk ba mu des jël ci la ñor di ko jox keneen yàlla na yàlla defal dégg ak topp te musul seytaane ki pakkam yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina